seen waxtaanu koor tay dañ koy jëme ci jokk ak mbokk ngeneelu jokk ak mbokk ci alquran ak ci sunna ak tektali borom xam xam yi insha allah fatli bu baakha baax rek ni ak mbokk mom fi ngeen jëk tambulé moy li tax ñu naan alal yalla la kenn mën ta fexé ba bokk ak kenn ta yalla dogaluko ak bokk fi tolli kenn tanul ñi ngay bokkal nañ ko tambulé yow mi di déglu audio bi rek yow tanno sa yaay bop tanno sa baay bop tanno sa maami bop tanno sey rek bop tanno sey magi bop tanno sey nijaay tanno sey tante ñi wax ay rek yaay tanno sey bajjen tanno kenn yalla la tanal bimu lako tanale ba nopi itam dink nañ lako ma ngi lay fatali bu baax yow julit bi ni bo amone mbokk mo xamni sax bokku len diine du te war nga jokk sax mbokk ci mom amna nak lula l'islam sante nga jokk ci mom ak mbokk xuma lak nak ki nga xamni day sa mbokk ba nopi ngeen bokku diine motax ñu ni inna sillata rahim min a'zami wasa'ilil qurab min allahi sil jalali wal ikram wal amru bi sillati rahimi wa bayana fadlil imtisal li zalika jalliyun fil qur'anil karim wa sunnati nabawiyya muni tela la xam dal ni jokku mbokku mom bokku na ci jumtukay yi gëna tax yi gëna gaawa jégel ab jam boromam ni borom ak mag tay borom ak tedd nga te ndigal lim diglé itam ci jokk ak mbokk ak léral gim ko léral lu mu reeyal la ci alquran lol lu yonenti bi reeyal la itam ci sunnati ci sunnam asun borom neena walladheena yasiluna ma amara allah bihi ay yusala wa yakhshawna rabbuhum wa yakhafuna su'al hisab nin ko firé ku melni imam saadi rahimahullah dafa wax ni wa hadha عام في كل ما أمر الله تعالى بوصله من الإيمان به سبحانه وبرسوله صلى الله عليه وسلم ومحبته تعالى ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم والانقياد لعبادته وحده لا شريك له ولطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم ويصلون آباؤهم وأمهاتهم ببرهم بالقول والفعل وعدم عقوقهم ويصلون الأقارب والأرحام بالإحسان إليهم قولا فعلا ويصلون ما بينهم وبين الأزواج والأصحاب والممالك بأداء حقهم كاملا موفرا من الحقوق الدينية والدنيوية غيسغا اي بي نورنا لوغات وا امام سعدي دا فا وخني لي سونو بروم جوتا وخ في والذين يصلون ما امر الله به اي يوسل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب ما امر الله به ان يوسل لا وخني لو ماتال لا موي جوكو lila yalla digel ci jokk ko te moy gem ko mom sunu borom gem ab yenantam sop ko sop ab yenantam te jema yew moy tak sa bop ci jaamu yalla dong bagn ko bokale top itam ab yenantam tay jokk itam say bay ak say nday ci bax jeme ci ñom wa gis ngeen sayyiduna aisha lam wax ci sayyiduna maryama wa barran bi walilati waxeni inni abdullahi atni kitab waja'alni nabiyyan waja'alni mubarakan aynama kunt wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati bang ko digale jam yalla du ko digal ni ko nga bax ci sawoy jota bam wax lol ab lire la kon dafa gane walé adina ak jokk mbok mom sayyidna aisha alayhi salam da bam gane adna rek wax jëm jëk wax ñu wax ni man jamu yalla bo xam ci daf ma jox téré daf ma may ab yonent barkel ma dink ma masaxal julli ak nat azaka ta bax ci sama wayjur ta bax ci sama wayjur wa baran bi walidati kon jokk say bay wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana bo xol ak la sidina aisha wax duñ sori yo kon faaw nga rafetal jeme ci ñom ñor gi ñor suñu borom tax suñu borom diko wax nanu suñu borom du wax lu ko ñorul ta alquran indi na ci ay ayat yo xamne da ci dinkane jokk ak mbokk way day bëgg mu tambulé ci wayjur ak mbokk mu ngi tambulé ci wayjur kenn ku ci nek ñun mbokk yi nga am wayjur la bolé ñom diiw mi di sa nijaay li tax mu doon sa nijaay sa ndaya tax diiw mi doon sa tanta moy amma sa rak yaay wala sa mag yaay li tax mu doon sa mag yaay wala sa rak yaay sa yaay tax ndax mo la indi ci njabot gi diiw mi doon sa bay bu ndaw sa baye gëna jur gi la sa baye jur miñi gi la meñ tax diiw nek gi nek sa bajjan sa baye tax kon jok nge jok mbok gi ñi ki nek gi nek mak nek sama wala mu nek sarak sa baye tax kon say doomi baye say doomi nday xane bu ñu wax ay doom mom da nga nan doomi baye la am doomi nday doomi bajjan
ak dom yo xam ci bu la nex nga ni samay domi nday dañ ni tax nga nan samay domi nday dañ moy seen nday ak sa nday bok wa am na ñu xam ci kon ni ngi koy xamana xame moy say domi yaay lañu yaak ñoma bok nday ak bay manam wa kon mbokk mom nit mënu ko am ta jaaré ko ben ci ñaar yi wali amna mbokk mbokk gu nit mëna outal bopam bop nak dina ci ñew waye mbokk mom gi ciosan moy mbokk go xam ci sa walu bay lay doon ak mbokk go xam ci sa walu nday la waye amna geneen mbokk moy soxna ci nga xamni bokulé won bokulén xeyna ci adam ak awa ngeen gejeunte waye nga tak koy tay soxna su ko defé day dal di am place ci mbokk bi sa jarbaat yi day xey di seen yimpañ sa yaay ak sa bay mu xey di seenub goro di gorop mbolém ko xamni wayjur la ci yow di rakki soxna di soxna di manam ñi muy seen soxnas mak ñi muy seen soxnas rek ñi muy seen soxnas doomi bajjen ñi muy seen soxnas doomi bay muy nangam day dal di jël ci ko tudd rek ci fami bi ko jël ci njabot gi rek amna tay ji soxna si ñuy doga tak ci ngon gi lu mu doon ci yow mbokk gogu nak lan ni nit man na xey baña bokk ak yow dara ngeen gontu ngon mu doon mbokk mo xamni mbokk mu wër la mo xam si day sancax ci sa alal bo takkon nit tay ji ni soxna ngeen wét suba nga faatu day doon ci alal ji soxna si waaw mu doon ci alal ji kon bok bu deugar la kokku mbok nak lani mom du ciosan waye tay nit man na xey rek don ko waye mbok gi nga xam ci mom neena la jokk gi day tambule ci wayjur motax ayat yi ñew ci bax jëm ci wayjur bari na lol wa idha akhasna mithaq bani israila la ta'buduna illa allah wa bil walidayni ihsanan denga wasil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nas husnan wa aqimus salata wa atuz zakat suma tawalaytum ila qalilin minkum antum mu'ridun societe fofu sa daf melni jokk ak ginaaw jaamu yalla gi gis nga batay rafetal jëm ci wayjuri la ca tek wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bisil qurba wal yatama wal masakin wa jarisil qurba wa jari junubi wa sahibil janbi ibn sabil ma malakat aymanuhum wa aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana makhtalan faquran sunu borom bugul ku bew ku ndam jaamul yalla bañ ko bokale rafetal jëm ci wayjur rafetal jëm ci sey jége ñaale rafetal jëme ci ñi nga xamne dañu ñak baay yitimi jirim yi rafetal jëme ci way neew ju doole yi ak sey dekkando rawat na nak ñi nga xamne dañu dekkando ak yow nopi di sey jége ñaale sil qurba alquran ko yag deñkané batay ci ayar yoy nga xamne suñu borom koy digle ci alquran qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahida ma dhahara minha wa ma batana ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلك وصيكم به لعلكم تعقلون بو خولاي تام لا نك تي بوب ليب اي بي ليب او يولا واي نك تي كاي ما جانغال لين واخ لين ني يالا ارامال تي يين ليم لين دينك موي نين جام يالا تا باغا بوكال اك موم دارا تا رافتال جيمي تي ويجوري تا باغا راي سيني دوم غي راغال نياك كون موم لول ني تودي بلانينغ فاميليال ني تودي تعديل النسل موي واني اك جور ayep sunu borom tere won nako ngir budé ragal ñak di calculer nan suma amé doomi bari duma lay mëna yor ab julli sañu ko ak ayé bu siw bo nga xamné waxa daab ko ala ta'budu illa iyyahu waxon nañ ko légui nga xamné njariñal baxuk wayjur dana feñ ci dunduk doomu ndax ayé bobu sunu borom di netli digënté Musa ak Khodar bi mi jima jubanti waat mir bo xamné mir bu dafa daanu won mu dugg ci dëkk bi ñaan wa dekk bi ndox and ak Musa wa dekk bi mayu ñu leen dox ñu wax ni leen te ngeen ñoo dalaw ñun day ay doxan dem ñay wa dekk ba lank faale won leen teewul mu tok fam tok jek jek gis mir bu daanu mom Khodar mom Musa juk di ko tabax Musa mom andu ci won ta neena ko wa dekk bi nit ñu fagne hijab ñu moy def ñu seen digeent suñu digeent ak ñom tahjib ñu moy def ñu kiraay seen digeent ak ñom nga juk di leen dimbali mu ni ko li tax makoy def moy dafa am ño xamni ci seen wayjur deen fay dencalon wayjur yi dafa nekkon ku bax dencal len ci suuf am koom mo xam ci dañ ko wara don motax may son ci defal mir bi bok na ci itam kam xale bam jëk ray nga xamni da ko ray te ñaari wayjurum dañu nekk ñu baxa bax tam xale bi bu magge day don ab yefal wa amal ghulam fa kanat abawahu mu'minaini fa qasina an yurhiqahuma tughyana wa kufran fa aradna an yubaddiluhuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrabu rahman dama xale bi ay wayjur dañu bax te suñ ko fi baye day su magge man na doon ab yefer
motax ma tel len ko rayal li nga xamni sarax lay don ci ñom deeng nga ay bobu rek nañ ci mësa del ci wat nga xamni ñi wéddi wilaya ak di wéddi batin ak yoy ñu mëna xamni lool alcorane sax saxal nako niki non itam ya yahya khuzil kitaba bi quwwatin wa atina hukma sabiyan wa atina hukma sabiyan wa hananan min laduna wa zakatan wa kana taqiyan wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabaran asiyan gis nga itam yahya sunu borom jox ko tere nit ko jël ko jox ko hikma ta boba ndaw la jox ko itam mu don ko yermane don ko ñaw don ko ragal yalla waye ku bax ci ay wayjuram de nga mom tam sori wol ak li sayyidina aisha wax wa wasayna insana bi walidayhi husnan wa in jahadaka li tusrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'uma illa yamarjukum fa yunabi ma kuntum ta'malun sunu borom ne na nga fonk say wayjur agale wulen nak ci def len ñu yalla mo tax mo ni bu la woy ci ak bokale mom na nga bañ li bi luqman di yedd itam dom ji wala diko denk bok da ko wax ni wa sayna insana bi walidayhi hamalat ummu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amini anaskur li wa li walidayka ila al masir wa nak wen jahadaka ala tusri ma lak bi ilmu fala tuti'uma wa sahibhuma fi dunya ma'rufan wa tabi sabil man anaba doga dik da melni sax kon ab serigne an fo xon ci wayjur ko fa jitu ñeek la rafetal ci sey wayjur doga dem ci serigne bi rafetal fa amna ñu bare bare ño xam dañ yakane manesna wetal akki wayjur te dem top ci ab serigne fek dedet amna mbokum talibé mo massa gis ko ko laaj niko yeen di ngeen jël seen serigne ci tek leen seen kaw wayjur mu dem jël ji bari wayjur seen bi nan uqaddimu ustadi ala aqi walidi walau kana li fil walidi al bir wal utf bam ko waxe maniko ko bax ke djum nga lol de niko seigne touba lim wax tekki wu lol de yow da nga yow ab mourid deug deug moy ki rafetal jëme ci ay wayjuram moy ki rafetal jëme ci soxnam rafetal jëme ci bayam ab mourid deug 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 bu am talibé deug deug niko seigne bi tagge la ko wayjur yi tagge wa bu de yow say wayjur bu la gisee du moyu am ngeureumal seigne bi dula taxamusal lolou mom nang ko xam bu baakha bax faaw nga rafetal di jeme ci ñom seen ak mom kenn mënu ko effacer ak wayjur mom dara mënu ko effacer ak do ab yonent du seigne du kenn motax seigne touba daf doon dinkane gis ngeen ni mu fonke won soxna jariyatullahi ak ni mu fonke won mamour antassali amna bis bëgg gi mu bëgg yalla tax mu demone bëgg dem cheikh sidia mamour antassali yekko ayé ko seigne bi tok dana tok ba yag mu wax ni ndax xam deg digelal kilifa de amna jariñ ba doy war lol ndax xamna ni bu don deguma won digelal mamour kon yeen talib ngeen don kon mom ma dem di top ji talib ngeen don waye tere gi ma tere ma tok motax ma mujjé am sama yefi bop soxna jariyatullahi tamit gis nga bi xasside yim bind di ci ñaanal ñom ñaar bo demé fu lu melna sindidi wa afir lana walaha wasur ma ibana waltu bina biha fil hawli yallah han ha tajawaz wa iyana arhamna fama lana sawa ka antar bal yallah fi barzaqin ma khabrin kullaha wa daram mi kurum khafin naji yallah la taqtabirha ma laysa bi kharin wala tu khayb rajaha fi ka yallah waskana ma ha bam ag sayyidatuna maryam bu sala fay ñaanal mom señ bi way juroom bu jigen wa da yag ñaanal ay way juroom bay len xel kon nak jokku gaangi nonu jokku mbokku gi ci bir la jokale ay wayjur nek kon motax aya bobu ñu ni walazina wala walazina yasiluna ma amara allah bi ay yusala wa yakhsawna rabbuhum kon lol da cey bokale moy rafetal jeme ci say bay ci wax ak jëf nak ak ñak leena ngañi wa adamu huquqihim waye ngay jokki itam say jégué ñaalé ci ak mbokk ci rafetal jeme ci ñoom ci wax itam ak ci jëf jokk itam seen digënté niki bu dé sama la bo amé ak mom relation bu rafet da ngay jima rafetal sa relation digënté mak ay soxnam wa amna ñu bari ñoo xam dañuy dëngok seen soxna mak alcorane digël leen lool manam war nga noyal jëme ci ñoom war nga leena japp ngir sa mak gi yow mak gi itam war nga japp say soxnaay rak manam def leen comme niki sa soxna ci ab yor bu rafet ak yoyu wa amna ñu ko man ño xamni danaka seen soxnaay rak ak seen soxnaay mak xamewul ni nak seen soxnaay bop ci walu ak defal la wax nak mom soxna mom kenn du tejjuk mom buntu lul borom kërëm mom waaye nak rafetal gi may wax ni moy danaka luñuy jënd ngay jëndale ñaare buñ ayé buñ rombé lo xam ci soxla nañ ko ñu jëndale leen leen ñu doli leen ñu yegg ni ñu ayé jamono amna ñu demé yëkëti aw ñeenti témèr jox leen doli koku wala ab jundi wala leg leen ñu jënd ciép ñew jox leen wala leele sax ñu xott seen soxna sox xotti wa leen surtout su dé suñu borom dafa dogal ñi nga bokal ba ya ci ëppulé bari le nga lor ba dëkk bi diko wax yow téggilal lo defal say soxna del defaleel say soxna ay maga ki rak xamni ñom ñi ñëpp ño bayyi
seeni keur ñew di wuyo wénu sante ñom ñep di wuyo geey wala ñi wuyo sék ndax sama doomi baye ñom ñep seeni soxna samay soxna lañu nga rafetal jëmit ñom bokku na ci rafetal gogu itam jigen bu seysé ci keur suñu borom dogal borom kërëm jitu mu am ak njabot keur gi di keuruk fami da ngeen di xol yeen ñi fi dess di ay rakke di ay rakam wala ay magam ku ko ci mëna jël mu jël ko bañ ko baye muy gennat keur ga seysi na nga yeen di jambar ci sey bi lool rafetal suñu borom dogal borom kërëm jitu baye ko ak njabot ngeen njabot ga gëna mëna sammu ak mom itam mu continuer di servir keur ga kenn ci yeen da koy jël maam denc ko def ko soxna ñu bëyi nak dañuy wax naan dama ko xeexlu yoyu fekk dedet diina ju rafet ci bopam moy soxna ci baña genn kër gi waay ngay gi soxna so xam ci yag na ci kër gi lool kër gi rek la xam seen fi ñaat gat wala fan wérat borom kërëm genn adina te bam fi ñew xalé bu ndaw la woon yeen ñi ci def ñep ngeen bayiko manam mu delu wat ci ñak borom kër ak njabot gu sew ga loolu rafetul li gën moy ngeen denc ko loolu lepp ci jokk ak mbokk la bok waay nak waxunu samak di dundu nga tek ci soxna am bëtt wala saraka di dundu nga tek beut ci soxnam lolou mom waxnako lin wax moy su fi bayiko nga ouf ko ouf rafet soko meunte jël soxna itam njabot go mom nang ko def muy sa njabotu bop nga jokk ko le rek ca ñom de len setti fu meun nek bu de soxna ci da delu wat kawlax kawlax la jogi ci won ci Dakar de fa dem de len wo su de tamba lañu dekk del dem ci xalé yi ñu lay gis bu tebeski jotté del lamb sa poste li ñu yone del xoté ni xot né seeni dom ta xamni yak seeni wayjur yena bok nday ak bay wala yena bok bay wala ay domi ney gene wayjur yu dawlu yépp ci jokk mbokk la bok amna ñu bari ño xam seen nak duñ ko def niki non itam say mak ak say rak ñi nga xam ci seeni xarit lañu wala ñi seeni andalé na nga lay respecté ñu tollu ni sa xaritu mak da nga wara def ni sa mak lolu ci ila suñu borom jokk lolu bok sa xaritu bay nga def len ni say bay say xarit nday non waye ko xam ci say xarit nday ñom ñep nga fogn da naka duñ la gis do ci séti kenn do ci wax kenn do ci jëfël kenn lolu sa yaay sax jila jur da la wax ni boma fonkon diga fonk sama xarit di niki nonu seen momel na nga len fonkal seen momel di jokk dal seen ak yu mat seuk doy seuk ci ak yi nga xam ci diine la ko tek ak yi la adina tek te sababu jam bi nek ku jokk liko yalla digel moy tax mu meuna amé mu meuna am ak ragal yalla wa motax mu ni wa sababu allazi yaj'alu al-'abda wasilan ma amara allah ta'ala bihi ayyusala qasiyat Allah ta'ala wa qawfa yawm al-hisab wa li hadha qala Allah subhanahu wa ta'ala wa yakhsawna rabbuhum ay yakhafunahu fayamna'ahum qawfahum minhu wa min al-qudum 'alayhi yawm al-hisab an yatajarru 'ala ma'asi Allah ta'ala aw yuqassiru fi shay'in mimma amara Allah subhanahu bihi qawfan min al-iqabi wa raja'u li-sawab sa'dinana yakar gi nga xam ci nit ki dina koy yakar yeurma day sunu borom ak ragal gi mi ragala dajje boromam ëlëk mu koy hisab gu metti wala yoy neena lolu moy sabab jambi sa bo gisi ab jam mel non rek faawu la ko yalla deg ngi mu jokk dana ko jokk waye ko gis nak doxewul ni nala woor ni kon sunu borom da ko nara mugal ëlëk rek motax may wax ni wa yakhsawna rabbuhum moy dañuy ragal seen borom terewu ragal gogu nak da len di téré ci ñu ñew ëlëk indal ay ak yo xam ci akki mbokk la wala ay toñangé yo xam ci toñangé moy yalla la wala ñuy gattañ lu ci lenn lo xam ci suñu boom dañ ko digal tañ waron ko matal ngir ragal ak mbugal ak yaakar tam ab yool nit dina gorgolu ci yalla ngir yaakar ab yool dina gorgolu ci moytu moy ngir yaakar ay dum ngir yaakar mu ci ay duma wala ngir moytu ay duma suñu borom itam waxna fa hal asaytum in tawalaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asamahum wa ama absaruhum ay bi tam imam at-tabari rahimahullah dafa wax ni hawa ulai alladhina yaqaluna hadha ya'ni alladhina yusiduna wa yaqta'una al-arhama alladhina la'anahumullahu fa ab'adahum min rahmatihi wa asamahum bi ma'na fa salabahum fahma ma yasma'una bi adhanihim min al-mawa'id illahi ta'ala fi tanzilihi wa a'ma absaruhum bi ma'na wa salabahum huqulahum fala yatabayyinuna hujaja Allahi subhanahu wa la yatazakkaruna ma yarawna min ibarihi wa dilihi muni kon ni sun borom wax ni watul len lol dengal ci suuf def yaq di dag seen mbokk ndax ñi ko def ñep moy ñi xam ci yalla mere na len taxlo len gumbalo len aya bi imam tabari dafa wax ni ñi nga xam ci ñoy def li ñoy ñi nga xam ci
ñoy yak ci suuf ak di dok ak mbokk yalla rebbu na len soril len yermandem defal len tam tax defal len tax moy seenuk deg li yalla digle ci lu bax mom la doxale seen mom la rek ci seeni nok bo duñ ko deg lolu moy fa asamhum wa ahma absaruhum bi maana moy day yeket seenum xel nga xam duñu meena setantal sax lay yalla ay suñu koy jang wala waxtani suñu koy waxtan day melni waxu ñok ñom duñ fatlikou sax li nga xamé ni ci mo nek ci ginaaw ci ay tekkal mo nek ci ginaaw ci hikam ngir ñu xamné ay li di wax ni di alcorane la ta man lay waxal yoyep suñu borom deñ ci de leen koy wan lo ginaaw ndax duma gi leen wara duma ëlëk ndax itam nak alcorane suñu borom dafa melni da ci tax waye tax yoy mu ci tax neena di jël ay misal ci weñ di jël ay misal ci yo ak yoyu suñu borom neena man loolu rusuma ko de waye sa bu mako defé way xam yalla yi dañ ci jarignu way ñi nga xam ci dama leena nara duma ëlëk day melne da am lu fat seeni bëtt ba dañuy wax ni mo suñu borom mom lu bëgg wax fi mom muñta jël leneen xana muy wax ci ay yok ay weñ ak da ngay dégg sa ñu xam ci alcorane daay boko jàngé ay bëy nga fay dégg ak ay xar ngay dégg ak ay table ak ay bol fekk ñom suñu borom ma leena mbugalé loolu rek ak dégg gogou manam suñu borom ma leen ko mbugalé suñu borom dafa ni inna llaha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada llahu bihadha madalan bihadha masalan yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqun alladhina yanquduna 'ahda llahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara llahu bi an yusala wa yusununa fil ardi wa la yakum alkhasirun ni sunu borom di wax ni damay fat sen beut ak sen nopu ndax gis nga mom sunu borom ci aya bi la koy leralate nak wax ni rusula jël misal ci aw yo wala len lul yo su ko defé ñi gëm yalla mom dañuy xam ni li yalla wax fi nekete deug gi la taxañ ci biir ñi xam ci dañoo wéddi nak mo lañ wax ni wa yalla mom fi lu fi bëgg wax li de ken xam lu mu bëgg wax su ko defé nak mom sunu borom ci ñoñu lay sété ci lay distinguer gindi ñim bëgg gindi réré ñim bëgg réré waye ñim bëgg réré néna moy fasikhina yi nga xam ci ñoy dok ak mbokk ñoy dag colère gi ñu amon ak seen borom ci ni nañ ko jaamu li leen suñu borom waxon na ngeen ko jokk lepp ñu dok ko ba nopi di yaq ci kaw suuf néna ñoñu ñoy yi nga xam ci ñoy way perte ñi wa kon nak ngeeneelal jokk mbokk itam ci sunna an ummul mu'minina aishatu radiyallahu ta'ala anha aishatu bahna aishatu bahna qalat qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam arrahimu mu'allaqatun bil 'arsi taqulu man wasalani wasalahu allah wa man qata'ani qata'ahu allah jele nañ ci sayyidatuna aisha radiyallahu ta'ala anha muni yonent bi neena mbokku ab cir la luñu acc aras la am dal ci aras danaka mo upp adina mbokk nak bu la nexe kon neel ab region bu fa yaatu la bo xam si fum tollu ma ngay sikar lamay sikar moy kep kuma jokk yalla jokk la mayi lu for lo xamni yalla negocier wul ak kenn ci man kuma jokk mu jokk kuma dog mu dog muslim solo nako niki non itam wa an abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna laha خلق القلق حتى إذا فرغ من قلقه قالت رحم هذا مقام العائذ بك من القطيعة قال نعم أما تردين أن أسل من وصلك وأقطع من أما تردين أن أسل من وصلك وأقطع ولا اقطع من قطعك خالت بالله يا ربي قال فهو لك يونت بي ابي هريره دا فا جيلي تي موم ني سونو بروم بيم بيندي ميندي في ما نوبي با فيخ تي نيوم داني مبوك يوم مي دا لا فاسيني واتي بولي لاك نيوم مبوك نا خاوكو تيس لو لول سونو بروم نيكو خانا دينا ورا دال سا خيل nga geureum ci ni kep kula jokk bu boba ma jokk ko kep kula dog ma dog ko mbok ni akay sunu borom nak niko kon nak jëlal andal ak ñom wa su neexon sunu borom ni mu def xaar ak bay ak nag ak yoy nga xamni tay nak muunta wër ji ay mbokam ay gis aw nak wax ni fi lay juddoo ñu jaay ji ko tamba gis ginar gu juddoo fatik ñu jaay ko xombal
ñoñu xamatuñ sax ginaar mom boko lajoon ñi nga jurul ñi nga sanen yi ñi nga toccal anañu xamatu sax fu nek te ñoñu yag yag pak day jaar seen baat fasitam nonu fas wo xam ci da ngay top ay kiyam naan amna ofset bu nek fek sa do ni la tuddu nak yoy amul mbokk mom ñoñu suñu borom jaarale ko seen digënde waye mbokk duko boole ak doom adama fiñ tol amul kenn ku nek fi ko xam ci amul nday amul bay amul benn mbokk amul yow ka ya xamul ay mbokkam wala mo ñak xam ay mbokkam waye ko gis amna ay mbokk ko gis amna ñu mbokal amul kenn ku ñew ci aduna te bokko kenn mastam amul ci adina da tambule ci adam ak hawa mom amna ñi mbokk ndax amna ñi doom amul ku ñew ci aduna ta mo mbokk batay qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqra'u in shi'tum fa'al asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatta'u arhamakum yenente bi dana fatli lol nak ni sude aya bi budé lima jotta wax ni ci mbokk narna yena reer jang len bu len nexé ay bi sun borom wax ni fala asaytum in tawallaytum an tusiru fil ardi wa tuqatta'u arhamakum ni xana ragalu len ñaawal ci suuf di yaq tay dok seen mbokk wa muni wa an nafi' ibn al haris as-saqafi abi bukra radiyallahu ta'ala anhu khal qala rasulullah sallam ma min zanbin ajdaru ay yaj'ala Allah li sahibihi al-uquba fi dunya ma ma yudakhir lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati rahim muni jele nañ ci Nafi' ibn Haris ñukoy wax abi bukra mu wax ni amul ben bakar bo xamni gëna gaaw gëna yayo suñu borom gaawé mbugal borom manam bakar bo xamni suñu borom war bakar ba yel na mu gaawé mbugalam ci ka def bakar ba ci adina boole ak lam ko dencal nak ëlëk ci alakhirah ci lu melne bew ak dok mbokk neena ñaara ngi ni yo xamni bu doon suñu borom dan warna gaawé mbugal ab jam ci adina mbugal ko ëlëk alakhirah ci ñaari yi la gëna gaawé moy bew ak dok ak mbokk te ñaari sax ñaari ku bew rek mo mëna dok ak mbokk ay gis ñu xam amatuma jottu mbokk gi nak sama liggéey mayumako waaw mun ma dem fu ne man ay ngënte yi mun ma ci dem mun ma dem ci ciedi man dej mun ma fa dem tok mom yoyu yalla la ko dig nga taxaw di waxe ni sa borom da nga gis ku wax lo da nga xamni ki ku xamadi la ay mbokk yi nak mom munuma ki hein parce que man awuma jott man nangam am nga jottu liggéey am nga jottu fac sey soxla yep dal way jottu lila yalla denk dal nga amul lolou boko tonto malaka yi ci bir bamel ding ko recc ak mbokk mom lo ñak jot boole walé ko ci sédelel sa liggéey donte ap président nga la wax taxul akki mbokk wacc ci yow sa liggéey lu bari lolou ay lay la rek ndax lu sa liggéey bari mom xana am nga dimanche wala yoy kon jëlal gene dimanche go xam ci samedi ci guddi rek takal waral auto bi dem kay niko wacc sa kër mak wala sa kër rak wala kër sa kër ay jarbat ané nak sun borom sedd na man dom ak tank de ba melne jot ci man jafé na way nak faté wu mako motax tay ji ma jéglé len ko wala tabaski nga dem tabaski fa wala karité donte admi sax ben yon nga ci jokk mbokk li baxna doyul waye batay tané na waye do ci jokk dara amna ñoo xon ci rek seen wayjuri ban len gëjë gis yag na ña nga dëkk ba woté téléphone ak lañuy def ak yoni ak dundu mom ko né amna ko sa wayjuri wo la ta ngay gëné aduna doon dundu mom kon yaakaane fi yang koy jox ak dundu rek doyna jox dundu gi ci la bok waye jokk mbokk gi ci rafetal ak wax ak jëf ci la bok وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أنا الرحمن وهي رحم سققت لها اسما من اسمي من وصلها وصلته ومن قطعها بطته يونتي بي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن عوف ني دا فا جيلي سي يونتي بي واخني سون بوم داني واخني من ماي رحمن مبوك موي رحيم mako xare ci sama tour mbok fonki mako fonkata dama ko xaral sama tour motax kep kuko jokuma joko kep kuko dok ma dokko abu daud mako solo an abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu damay wax ak mbok ni mame solo rek ci sunnatun nabawi sunna yonente bi sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليسر رحمه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أبي هريرة دا فا جيلي سي نيت من كان ني كيب كو خام سي دال موغي واني ني اك نغم يالا ام ويرنا اك بيسو بنتي ناي تيرال غانام
kep ko xamni ci itam ak gëm yalla am wërna ak bisu penc nay jokk ak mbokam kep ko xamni ci itam ak gëm yalla am wërna ak bisu penc nay wax lu bax te nopi bukhari solo nako muni itam wa fil hadith sharif dararu samina li tarsiqi mafahim al iman 'inda al muslimin wa bayana wa bayan li jumlatin min al a'mal allati yatahaqqaqu bi fi'liha tamam al iman billahi wal yawm al akhir wa minha ikram al dhayf kun wasilat al rahim wa qawl al khair aw sumti idha lam yakun hunaka khairun yaquluhu wa fi hadha tajannubu lis sharri al murattab ala ulumi qawl al khair ala adami qawl al khair amuni ay hadith yi teddi bo deme ci duru samin da ko yaatal wax ni ci lañu déggé ni gëm yalla kon ci julli ñi mbolém jëf yu bax yépp da cey bokk da nga wara matal ak gëm yalla gëm tam bisu penc di téral gan di jokk ak mbokk tay wax lu bax tam su dé gis nga lo mëna wax ci lu bax so xamé ni aw safan nga gis nga nopi bañ ko wax mu wayat ni an abdullah ibn salam radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuha an-nas afshu as-salam wa ta'imu at-ta'am wa silu al-arham wa sallu bil-layli wa an-nasu niyamun tadkhulul jannata bisalam jelena ci abdullah ibn salam yalla nako yalla geureum mun yunus sallallahu alaihi wasallam yeen nit ñi di len jokkalante ay nuyo tay leel ay way xif tay jokk seenu mbokk tay julli ci guddii bu nit ñi de naaw bu ngeen ko defé du gajina ibn majah ko solo fofu yenenti bi sallallahu alaihi wasallam da fay joxe ñetti tekkal yo xam ci sabab la ci dug nit ki dug aljana nga xamni moy keur rek way ragal yalla ya te la ci ñeek moy joxe aw ñam lel keneen amna jigen ñuko tam amna goor ñuko tam amna ño xamni mburu fukki dem sax dañ koy bokk ñoo ñi ay nit aljana lañ ci li na ngay gisee ni kon saraxelu reuy nga neel la lu am ciir la ci l'islam la ci topaat moy jokk ak mbokk moy soobu ci yoon wo xamni yono jokk ak mbokk la ba ci groupe yi nga xam ci groupe jokk mbokk la sax groupe bi mbokk la ci la bok ngay dugg ci di wax dana tax duñ la jappal non dañ tax itam ñu xamni xébo sax mbokk fi dool ko xép sax mbokk rek xém nga sa bok mbokk bu len jaay amam bu len jaay man bu len jaay xam xam am bi bu len ko jaay ndax amuñu ñeegam duñ ko jënd bo ñu ko jaay won deureum duñ ko jënd bu len jaay man bu len ko jaay won deureum duñ ko jënd bu len jaay xam xam waye ni ngay def moy da ngay bok ak ñom xam xam baak am baak man bi yépp da ngay bok ak ñom ndax ñoy say mbokk am na ñoo xam ci all bi rek leen di gëreem ñi tuddé samba ala ku ko mel na nga xani baaxo ndax baax gi suñu borom dafa wax ni nga tambulé ko ci sil khurba waye jégué ñaané kon nak baax ci ñu sori bon ci say dëkk lolu nit ku baax du ko def nit ku baax moy ki nga xam ci ay tégginam taxna ñi mbokal dañ ko ay mbokam dañ koy tagg dekkando yi diko tagg li tax ñu ni bu ne nit ñi bax ñu ni ndax mbokk ya ko wax ah kay wax nañ deug mbokk yi mom bu ne bax nga rek bax nga bax mom ci say mbokk ngay tambulé wa kon nak jokk ak mbokk ni nonu boole ci di julli guddii nafilé fekk nit ñi nelaw ndax lolu xam nga ni ngistal nekatu ci té nit ñi itam duñu mëna yër say jëf ba mëna xam ni li ngay def ak ni ñu dool tok ci biir nit ñi di jaamu yalla yool bi reuyul li gën moy nga laqatu kenn bañ la gis té boko défé paré bañ ko netti wa dañu xam dañuy laqku jaamu yalla def témir raka xey diko waxat la doon laqatu ti ko ngay yëratul won laqatu Serigne Touba itam radiyallahu ta'ala anhu bimi wax ay téggine fimi tambulé dafa wax ni tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawkhirul kabir wa ja'li nafsika kamislika sawa li waji khaliqin 'ala al-'arsh istawa seug bi nenañ yoonu teggin moy nga yeeram ndaw wek mak ak def sa morom ni sa bop seug bi teunk nako nena ki nga mak nga yeeram ko li gëna jafé nak moy yeeram ndaw amna ñu bari ño xam ci yermane ji ni am seeni dom kal abi wal ummi le seigne wax tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi yow jigen ji yeremal ndaw niki bo amonté ji sa dom ni ngoy yereme la da xam nga jafé na lol ak yow bay bi li nga yek ci sa dom ji ndaw ji ci yerem ko nga yereme ko itam dom jo gis june ta xamni dom yep dom lañu fa am na ño xam ci tay liñ mëna muñal seen dom ju ndaw
seen dom ji njur seen bir bu len xale bu ndaw benen benen bu len ko benen xale defé ñu toj kaaba gi ñu duma ko ana yermane je ah mom kay bu dé man ko deug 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 da ngay melni ci mom ci bayam rek ñu gis ñoo xam ci wax ni ah deet mom xale la rek xale mom ah ak wék mak ko la mak nga wék ko mak di su ko wégué ni mako upp xam xam mako upp alal mako upp katan dedet dedet mom weggi yalla la ko wax rek wek ko donte yak upp xam xam donte yak upp alal donte yak upp am xel donte yak upp doole legi nak xalé yi mom legi buñ amé katan rek ñi japp na wotu ñu respecté kenn fekk sa katan gogu ci bop lepp respect nga ko wara def ci ki la mak bu la yone nga dem su ngeen andé fo xane ben togu way fa nek moko mom yow na la woné dara jam nga manam yow kum wara sol nga no mu ndi mel rek sa mak gi daf la wara sol yow comme yereem comme mbaxanam wadi la yoni wadi la ligeylo wadi la tarbiya ba nop sa xol di ci neex bu wole ni yow yaangi ci le yalla digal seigne bi neena lolo yonu teggin waja'alu mislika kanafsika sawa sa morom nga def ko ni sa bop li de bu ci ñepp yemon rek moy yeeram ndaw wek mak sa morom nga def ko ni sa bop lo bugul ku lako wax bu ko wax lo bugul ku lako def bu ko def fo bugul ku la fa ag bu ko fa ag yeepp nak lo ci desal kay xamal ni desal nga wa motax ci nahju mun yaani anna tariqata al adabi an tarhama saghira wa takunu lahu kal abi saqiqi wal ummi rahima wa tawqira al kabira wa in kana abdan habasiyan wa an taj'ala mislaka ka nafsika sawa'an li wajhi allahi al karim muni lim ci nam moy yonu teggin moy nga yeram ndaw melne mom bay nga ci mom kon non lañuy wégué mak non lañuy respecté itam sa morom ci mi tam waxone ni al adab al adaba summa al adaba fa huwa an tabarra umman wa aban wal amma wal ammata wal aqal kabir wa saykha inna saykha bil birri jadir ci mi neena teggini geuna teggini ci teggini moy nga wek say ñaari wayjur wek sa bay tax moy sa rak bay wek sa bajjan wek sa rak yaay wek sa mbokk mo la mak wek sa serign ah ndax serign ko yeyo wek la kon gis nga ak mbokk jokk ko non la amé solo ci sunu borom reeyal la bokk amna ko ma tan yone yone sallallahu alayhi wasallam denk ma yo xam ci suma ko defé mu ci yone sallallahu alayhi wasallam ne ko julil say juru jurom war sa wéru koor nat sa azaka ta jokk sa mbokk lo tax ñuy wax ni jokk ak mbokk mujjina yek ci rangu farata yi yalla farata ndax da ca bolé ni ndax da ca doli ni yi bi ngi ko xépay da ca doli ni ta jokk sa mbokk kon ci lañu xamé ni kon mbokk rangu farata yi la am rangi ponk islam yi ci la am ndax sallallahu alayhi wasallam ñaar yoy du mengale yu mengelo wul way gëna dañ ko julli sey julli juroom war sa wër ko nak sa azaka ta jokk sa mbokk bu ko defé dem aljana jokk gogum mu duggal jokk mbokk ci biir rang bobu mo wone ni fa la jokk mbokk nek kon yalla suñu borom defal tawfiqo jokk ak mbokk ta nar gan ñu ci itam defal ñu ak yi nga xam ci yépp suñu borom neen nañ ko sam ñu man ko sam seenu dongalawon mu soyage wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.